su ma defee na kon mu ngi sant bu baax di gërëm bu baax sant suñu tey di leen gërëm doole ci rek tey naa mii nga xam ne tey moo nekk tunu bet te mat na ko sant nañ ko gërëm nañ ko ngërmaan loo xam ne nag du ñuy gërëm ñaari yoon gërëm naa tey su ko dafa waxaat na gërëm naa déedéet biñ ko gërëm nañ ko gërëm jeex ndax man ñoo defal lu mu ñu defal foofu déedéet lu mu ñu defal tey lu mu rëy rëy defal ñu démb lu ko ëpp ndax bam na ndaw lañ ànd ak moom fu mu yenn maa ko fi yendal fu mu fanaan maa ko fanaan lu tudd man ko mosta am bëgg-bëgg mosta am jëmukaay ànd nañ fu ne ànd nañ fu lu ne oto fanaan ci ba tey fanaan ci mbedd ba tey te fi ne mag la de te bam na bu ne bu tuuti mosuñ koo soxla te dul am nañ ko lu mu tawata métti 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 bi ko xam tax mosuñu koo won te day demaat ay métti bi waaye duñu ko won kon sant nañ ko gërëm nañ ko gërëmaan loo xam ne mën caa teg dara mooy suñ bunt mooy suñ loxo te mat na ko waxoon naa ko bu yàgg na ko sama njaboot sax yow laa ci boobu sama njaboot loolu te am na ay bokk ay rakk ak mag waaye moom laa ci wóoru kon ngeen xam loolu baax te wax dëgg yàlla buñ ko waxee war ngeen ko nag ndax xam ngeen ba ñaan def léegi kon fu mu mën a nekk rek am na ci ngeen mën nekk moom amul benn sikk ne lu mu bëgg dana ko am insha allah maa la wax lii lu mu bëgg dana ko am insha allah waaw ndax li mu bëgg lañ ko jox moo koy may daf nañ ci moom loo xam ne buñ ko def te tëgg yëpp la bëgg am kon yal na yàlla barkeel ko yal yàlla barkeel ko yal yàlla barkeel ko yal yàlla tuddal fanaan yal yàlla wéral jëmmam yal yàlla yaatal war sa gam bu jaar sa bos ca mu baax noonu ñu gërëma ko lañ gërëma soxnaa nit ñi ndax ñoo bokk liggéey am njabootam yépp kon lii lañ ci bëggoon a dolli ngeen nuyu ñëpp di leen jaaraamal salaamaaleykum wa rahmatullah xanaa sant rek yàlla sama sant rek ñu ngi lay sant bu baax di la ñaan baax a baax te it lii mu wax fii maam Souleymane Sène féetee ko ba mu xam ko xam su ko amuloon lan la ànd ak Cheikh Moussa Diop ndax ànd ak Cheikh Moussa nag du mbooloo bi ànd ak Cheikh Moussa nag du alal la lay jural du oto yi rafet la lay jural du daraja la lay jural xànkee daraja moom bokk na si daraja nag du oto yi ba rek sax xaalis bu bari lañ lay jural mooy ko àndoon bu baax mooy ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla ci ngay juree doom yu baax su ma nee doom yu baax nag bokk na ci li nga jur si dara waaye yi nga jur ci doom la kon lii mënul ñàkk waaye jërëjëf islaam bu ci ngor génnee dara maam ñii maam su lay bi lay jox boppam suñu kanam wax dépp lu ko fekkul ni fa waaye bi mu ànd ak yow suñu kanam ba tey ay at yu gën ànd ngaa moom ak ñun fu nekk ci bërëb yu bare ci condition yi defi tar waaye macha allah waaye nii rek ñun waxuma la sax man waaye moom ak suñu aram te waxuma sax suñu amaat muy jaar si amul sax waaye surtout si amul sax bi ndaw mën na ko yendal mën na ko faral fu ñu nekk fekk nañu fu ñu nekk ci mbëggum fekk ñu fekk nañu fa luñ nekk te bëgg mu fekk ñu fekk nañu amul fu ñuy fekk fañal fa ak yàgg dañuy ànd ak moom billah man ma yëg na yaramam may ko bu yëg yaramam may ko jot nag moom amul war ko am Cheikh Moussa moom itte kon duñ seet tam duñu wax ne dinañ ànd ak moom foo xam ne jotamee ko déedéet li mu am te lépp njàmbale ko rek
looloo ko may bi noonu lii nag xale yu ndaw di doon biir suñu xaalis dañ ko xam ci ñu dina fàtt la ko rek xam ko ci sax amul nelawam ci seen façon da koy def amul dafay liggéey ci seen façon da koy def amul dafay ay itam te seen façon da koy def ànd naa seen façon fu bari du ma wax fu ne waaye ànd naa moom fu bari ànd naa moom ci lu bari kon loo am loolu béy ji daf ñu noonu moom Cheikh Moussa loolu dinaa ndaw ñi bàyyi ko xel muy raabu tas lu waay téye balay sa siital moom lii la ñu wax waaye nga ko xam ne kenn du ko liggéeyal sa liggéey mel kenn du ko bëgg sa xol tiitaa nga nekk si ku ko bëgg nit rek kay nga yëg sa xol ku koy jëfal ay faj rek ngay leeral foo ma ngay ànd ak moom foo mën a kon dafa bari yu xam ne mënuñ ko ñàkk tudd waaye jotaay bi may waxaat naa maa ngi tàkk waaye daal suñu fa seet ñu koy suñu